moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne yaa ayuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu leen jiitu yàlla bu leen jiitu yonenteem bu leen jiitu yàlla ci wax wala ci jëf wala di fas ay fas-fas yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala jàngalew ko wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalew ko ak ci ku mën a jóge ak ku ko mën a wax faw balaa ñu koo jël wala balaa ñu koo gëm dañ koy natt ci téereb yàlla bi ba xam ma nga caam déet dañ koy natt ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam ma nga caam déet su ca nekkee ñu xam ne ci diina ji la bokk ak ku ko mën a wax waaye su fekkente ne natt nañ ko ci yooyu gaaral nañ ko ci yooyu wax jooju wala pas-pas boobu wala jëf jooju fu mu mën a jóge ñu gaaral ko ci téereb yàlla bi gaaral ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekku ca wax jooju dañ koy delloo boroom ak ku mën a doon nit ki tànkan yeggul foofu kooku xolam des na ay jàngoro xolam muccagut wéragut moo tax boroom xam-xam yi firee ko ne laa tuqaddimu bayna yadi illahi wa rasuli mooy bul wax bu leen wax lu dul ne yàlla dafa wax bul jëf lu dul ne yàlla dafa digle diine ji noonu lañ ciy demee lépp looy def da nga ciy am ndigal dañ ciy am ndigal da ngay xaar ban digal la ne la nangam def ko nga soog koo def waaye du loo xam ne dañ koy rafetlu ci suñuy xel loo xam ne dañ koy rafetlu wala loo xam ne dañ naan diwa ñu ko wax wala loo xam ne dañ naan dañ koo gént wala yu demee noonu loolu kenn du ci jaamoo suñu borom subhanahu wa taala li ñuy jaamoo suñu borom subhanahu wa taala mooy loo xam ne dañ naan la def ko nga gis ko ci biir alquranu karim wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko mu nekk loo xam ne lu ñu mën a teg bët la lu leer naññ la loo am firnde la loola su boobaa nga soog koo def sa diine doo koo jaamoo suñu borom subhanahu wa taala